asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki julliti mbokki taalibe yi nu ngi leen di siyaare di leen jox seen wàccuwaay di sant yàlla di julli ci Seydina Muhammad sallallahu taala alayhi wa sallam di sant Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul di jaaraamal maam Cheikh Ibrahima Fall di sant sunu sëriñ suñu bunt ci maam Cheikh Ibrahima Fall muy Serigne Cheikh Khadim Fall l'homme de première main seen mbokkum taalibe maam Thierno Diop moo teew fii ci Touba ànd ak chaîne Safinatul Aman TV bi nekk Kër Massar di leen wan wàccaay màggal gi gis ngeen fii ñu taxaw nii ñoo ngi ci jàkkee Daaru Xuddoos ji nga xam ni si daanaka booy seet bés bi la ko waral lépp fii la tàmbale ndax ku tedd ki Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul bi mu fi duggee xalwatu la yàlla sam borom dogal rasulullahi sallallahu taala alayhi wa sallam ànd ak saaba yi ak waa axlul badar fekk ko fii rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam di ko indil garaatu xutbu samaan bi mu ko indilee garaat boobu sëñ Tuubaa li mu ko wax mooy lii baax na lool waaye sama gis-gis jël na ko rasulullahi ni ko loo bëgg mu ne ko gaay yi nga waa badar yi nga àndal ma bokk ci sangam ba wax ko ni ko ñii lii ñu am la leen ko may danoo def jaatu ak bar mooy tuur deret te loolu faat na li fi des lenn rek la jaadu bi naf si xeexa sa bakkan ñu boole ak say noonu jamono nga jëflanteeg ñoom te yow bëgg naa la bëgg goo xam ne gii lii nga wax tey say morom yu bari toll nañ fii nga tolloon laaj ma loola ba ma leen ko joxee tamit matale wuñ ko te yow dama laa bëgg sopp la ngay sama lépp bëgguma nga jëflanteeg ñoom noonu ba mu waxee loolu ku tedd ka dafa ni ko sama ruugi de sàkkuma ko bay xool bay xam lu mu attan ak lu mu attanut waaye boo ma mënee garantil sama ruugi rek sama jom dékku na ko luñ ma teg danaa ko tegoo ngir ramu xeetu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam kon fi la liggéey bi tàmbalee mooy jàkkee Daaru Xuddoos ji ngeen gis ñu ànd ak waa fédération Safinatul Aman Touba Kër Massar seen chaîne YouTube bi loolu. asalaamaaleykum wa rahmatulah wa barakaatu mbokki taalibe yi comme ni lañ ko waxee ñu ngi fii ci Touba ci Daaru Xuddoos ak seen chaîne YouTube fédération Safinatul Aman Touba Kër Massar di leen wax ambiance su màggal ak wàccaay bés bi ñu taxaw ak suñu benn waajur wu ñuy wax Baye Gadiaga gis ko mu murital lool xam ne ab murit la. waaw sant nañ borom Tuubaa bu baax. alhamdulilah noo dundee bis bi Baye. bis bi de xanaa yokk sant borom Tuubaa rek. waa di ñaan yàlla daal ñu fekk déwén. fekk borom Tuubaa. waaw maanaam lépp luñ ci fas rek. waaw ci zaahir ak ci baatin. Sëñ Tuubaa defal ñu ko. amiin yaa rabbal aalamiin. yéen kañ ngeen tàbbi si ci bés ci dëkk bi. bés bi nag ñu ngi ci tàbbi àllarba ci guddi lañ. àllarba ci guddi ngeen ñëw. lañ tàbbi waaw na ngeen jóge woon ba bitim réew. jóge ba bitim réew fan ci bitim réew. waaw ñun ñu ngi Paris. yéen a ngi Paris waaw xam naa ne ku gis colko gi. ak jëmm ji xam ni. bu dee ab saa sax dund nga ko ci Hizbut Tarqiyyah. alhamdulilah fa lañ nekk nii ñu ngi sant borom Tuubaa di sant waa daara ji yëpp. waaw di ñaanal waa daara ji tawfeex di leen ñaanal ñoom ñëpp gudd fan ak wér. ndeysaan waaw noonu daal waaw. léegi daal yéen a ngi ci wàccaay wi. waaw ñu ngi ci wàccaay bu baax a baax. waaw maanaam nan ngeen dundee bés bi ak maanaam ndox meek jafe-jafe yi. waaw mais jafe-jafe amul xam nga borom Tuubaa moom. boo ànd ak moom jafe-jafe amatul daal man daal foofu laa nekk. waaw borom Tuubaa moom ko ànd ak moom rek jafe-jafe te amatul daal. man daal man foofu laa nekk. est-ce que waaw defe naa tam mbokku taalibe yi. ñu ci ëpp ñoom it ñu fa lañ nekk. waaw est-ce que waaw noonu daal laa ko gisee daal. alhamdulilah. ñoo ngi lay sant di la gërëm xam naa ni jot amut. te da ngaa nekk ci wàccaay. lii nga ñu defal sax xam naa ni da nga ñu koo defal ci diggante taalibe ak morom ma lu mënta ñàkk rek. waaye xam na du seen jëf du seen cër du seen kii. waaye ñu ngi lay sant bu baax. asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatu mbokki taalibe yi ñu ngi fii ci Touba Daaru Xuddoos comme ni leen ko waxee woon di dund màggal gi ak chaîne YouTube fédération Safinatul Aman Touba Kër Massar TV. bon léegi nag ni may ubbee mooy ci wolof mais dama taxaw ak ay soxna yoo xam ne si maanaam yàlla sama borom dafa dogal ñu jógee ba Gabon Libreville ngir màggal si donc damay leen di laaj
en français, je vais m'exprimer en français pour leur demander depuis quand, madame, vous êtes à Touba. Et comment vous avez fait pour accéder à cette ville de Touba pour célébrer le grand Magal de Touba? On est arrivé à Touba hier soir et on est arrivé à Dakar, ça fait déjà une semaine. Bon, on est venu ici pour le Magal de Touba et découvrir comment Touba se passe. Vous êtes de quelle nationalité? Vous êtes sénégalaise? Sénégalaise. Depuis quand vous vivez au Gabon? Ça fait 23 ans. 23 ans, vous vivez au Gabon? Oui. Chaque année, vous êtes à Touba pour célébrer le Magal? Bon, c'est ma première fois. C'est ta première fois? Oui. Comment vous avez découvert la ville de Touba? Elle est magnifique et chaleureuse et tranquille. Les gens sont attentionnés ici. Oui. Actuellement, vous allez à la grande mosquée pour faire vos ziar ou bien? Oui, on y va, comme ça. D'accord, madame. Et vous? Votre lieu ici, c'est où? Salam alaikum. Ouais. Bon, nous, on est arrivé à Touba hier, mais vraiment, on est très heureux par rapport à l'accueil. Les gens sont tellement chaleureux et tout. Et ça se passe bien. Aujourd'hui, on a voulu découvrir la grande mosquée pour pouvoir savoir comment les choses se passent. Mais en tout cas, Touba est une très grande ville et tout se passe bien en fait. C'est la première fois que vous venez à Touba? Oui, c'est la première fois qu'on arrive à Touba. Mais qui vous a renseigné pour pouvoir venir à Touba? Et quel est votre but exact? Bon, déjà, on est des mourites. Ouais. Le but, c'était de venir voir comment les choses se passent et découvrir, vivre un peu le moment et la fête. Ah, ok. Actuellement, vous êtes sur votre chaîne Safinatul Aman TV qui se situe à Keur Massar. On a une fédération de presque 30 à 35 daïras réunis. Nous allons célébrer le grand Magal ici. Vous avez vu la tente là qui est là-bas. On est là-bas, on est basé là-bas. Donc, c'est tout simplement vous dire que vous êtes les bienvenus à Touba. Merci. Et célébrons le grand Magal dans la symbiose, la bonté, l'accueil et tout. Hein? Et vous, madame, vous êtes gabonaise vous aussi? Non, sénégalaise. Vous êtes sénégalaise? Oui. Ah, mais vous, là, les sénégalaises, là, mais moi, je dirais que vous êtes des gabonaises. Hein? Pourquoi ça? Vous avez vécu au Gabon combien d'années? Moi, je suis allée au Gabon à l'âge de 9 ans. À l'âge de 9 ans? Oui. Ok. C'est la première fois que vous venez à Touba? Non, c'est ma deuxième fois. C'est ta deuxième fois? Oui. Ah, qu'est-ce que vous avez découvert à Touba actuellement? Actuellement, j'ai découvert Touba pas comme j'avais laissé auparavant. Ouais. Et j'aime bien cette ville. Il y a une évolution? Oui, beaucoup. Sur quel plan? Bon, un peu administrativement, les structures et autres. Les structures et autres. Oui, les structures ok. et autres. Bon, est-ce que vous savez que la grande mosquée, il y avait 5 minarets? Oui. Et actuellement, on a ajouté 2 autres minarets. Non, ça je ne savais pas. Mais il faut savoir ça. D'accord. Et donc, merci beaucoup. De rien. Et à la prochaine fois. Merci beaucoup. Aussi. Allez. Et bon Magal à vous. Merci beaucoup à vous de même. Merci. Wa mbokk taalibe ñi ngi fii ci Daaru Khoudoss ba tey ci seen chaîne fédération Safinatul Aman TV Touba Keur Massar ci caméra bi sëñ Adama Diop ci micro bi sëñ Maam Thierno Diop ak taxaw ak suñuy mbokki taalibe bi nga xam ne si ñoo bokk liggéey bi muy daara Mafatil Bichri bi nekk Keur Massar sëñ Adama asalaamaaleykum wa rahmatullah wa rahmatullah asalaamaaleykum ñu ngi siyaare mbokki taalibe yëpp di leen ñaanal sa borom defal ñu gudd fan ak wér màggal gii ñu dëmmal bépp yéene boo xamante ne am nañ ko si rek ak mbébét yàlla na ko saa borom mottali di ñaanal Cheikh Mouhamadou Mountakha Bachir saa borom guddal fan yi yéene ji mu am liggéeyal Cheikhul Khadim yàlla na ko mottali ànd ko mbokki taalibe murid yëpp amiin yaa rabbal aalamiin sëñ Adama kañ ngeen tàbbi si ci dëkk bi waaw ñu ngi fiy tàbbi si bërki démb leen tàbbi si dëkk bi ngeen di ñëw ndax amu leen ay jafe-jafe ci yoon wi waaw xawoon nañu am ay jafe-jafe waaye buñ ñëwee ba dugg Daaru Khoudoss rek mel na ne jafe-jafe yooyu amatul waaw léegi màggal gi fukki fan ak juróom-ñett ci aw safar la Sëñ Tuubaa wax mu ni bu ngeen xamoon li ci leen ci yàlla dëxëñal lu ngeen am da ngeen ko ci def dëgg la noo ngeen gis noo ngeen jàngee baat boobu waaw baat boobu moom ni ñu ko gisee mooy góorgóorlu ak maanaam kon ni ko sëñ bi waxee rek berne la wax ak jaamu yàlla defe naa jàpp nañ ni mbokki taalibe bu fii ñëw bu ne war nañ laa berneel waaye nag
di ko booleeg nag jaamu yàlla. waaye defe naa murid bu nekk nag war ngaa sant Cheikh Modou Moustapha delloo ko njëkkal ndax fii ñu ngi nii taxaw fii si Daaru Xuddoos si bayti te buñ tuddee Daaru Xuddoos bayti rek parce que xel yëpp day dem Cheikh Modou Moustapha ndax li Cheikhul Khadim gënoon bëgg la ko defal mi indi ko Touba ndax Sëñ Touba daa wax ni Cheikh Modou Moustapha bu ngeen xoolee ba Touba bi yóbbu ma mel na ne lépp lu ma leen mës a liggéey dina mel ne liggéey lu ma leen dara Cheikh Modou Moustapha def si taxawaay bi am solo ànd koog njabooti Cheikhul Khadim ak mboolee mag murid yëpp indi fi nga xamante ne mooy Cheikhul Khadim mooy Touba mi barabam bi mu gënoon a bëgg nekkoon barabam boo xamante ne da koo ñaan boromam waaw sëñ Adama macha allah